67, 68, qui l'a créé au Samba Sadio, Mam Ahmadou Ba, un Mam Omolinda, qui l'a créé pour commencer, moi Mam Sérou Ahmadou Ba. Comme nous, nous avons créé, fait que finir, moi Mam Mabba Djoko, Mam Sérou Ahmadou Foutu. Nous avons les quantités. Il y a un décret. Mam Cheikh Amadou Ba neko xana dañuy dé ba jeex waya batu la ilaha illallah bi kenn mën ta té ba duñ ko yëkëti mu jëm kaw 1864 contexte bi xew moy fièvre covid bi dafa amone 1864 1868 choléra bu metti dafa am ni fièvre bi melone boba nona la melone mam cheikhou amadou ba dembulo mahdi dajala talibé yépp muy bisu aljuma mu khutba khutba bu reuy bolé wat nit ñi delo wat ñepp ci yalla ñu xamni yalla do nga fi ne bi lolu xewé gouverneur bi yebal ben militaire bu ñuy wax valon mo dem tal dekk ba dekk ba jeex lolu mo waral jihad ji sabab bi moy ñaar yi 1869 ñu dajé riso ci la tu ngay mex ñu tumal leen duma yu metti ba ma ko mëni daal boba mam amadou dak demagul ci xex ba wala mahdi 1869 am nga fa xex mam amadou dak bokku ci fa tabarakallah nga dem petoy 1869 xex bobu mam amadou dak bokku ci kon ñetti xex yi ba yang yang 1870 fekkul mam amadou dak fekk xex bi lettre bi ñëwé 1871 ci la affaire ba déclasser ci xex ñaar do nga koy indi bi ci ñëk moy aalatu difa'i an an-nafs wal 'irqi wal mali inda al-ibtida'i suñu xexé sa honneur ak sa droit ak sa dignité ak dal ci réew islam dara may ak wala force étrangère bu ñew dal ci réew islam da la may ak nga défendre sa bop benen bi halatu difa'i an ad-da'wa ila allah subhanahu wa ta'ala isa waqafa ahad fi sabilha aw bi man hidda min tabligh ad-da'wa ku taxaw li la ilaha illa allah du fi am lol la mam omari da mom ak mam cheikhou amadou ba mam cheikhou amadou ba mam ahmadou ba lettre yeb bindul cheikhou amadou ahmadou ba la doon bindu ahmadou ba lay tuddu mam mohammed ba djurko mam mohammed ba oula mahdi mo sidna mo mahdi djurko kon li mo nekkon contexte bi lettre bi ñu fete ko ci la bakka jor man ñi dañ dal istikhar bi lettre bi ñewé baye serigne tiaba da ubbi kamilu alquran bi mu yor yem ci suratu turi yalla wax ak mom suratu turi 49 aya la 48 ba 47 wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bi hamdi rabbika ayna taqumu wa min al-layli fasabbihu wa idbar an-nujumi yalla ni ko muñul mam cheikh tiere ba mako bari daxé mu ñëw mom ñaari tariixa la am dina jëgë ci rabaka jor fekkon na mo am lepp
di wote werd mbolo mi diko fa fek mu am dom am soxna am lepp waye jambar su amul kenn du xam kalam mam Omar Ndaye Seck mbir la mbir la mani mam Omar Ndaye Seck mbir la da def mbir force suñu wax ko baye cheikh kela ba dañi turu dina ye seen khususiya kela ba nangul na len ko waye khususiya kela ba nañu ko nangu moy histoire bu leer na ñepp bu tele fi jeex fi am resultat mani histoire bu leer na ñepp bo xam fi la commencé yeen fi ba nopi leer na ñu am resultat bimu demé samba sadio ñu dal mam Omar Ndaye Seck ndax am nga digël mune waawal am na digël aya bi ci ko wacc ci jihad ma nga ci suratu hajj aya 39 uzina lil ladina yukhadiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la khadir lolo ko jox digal ñena waw mam Omar Ndaye kax yow ap ci ngar ndax bu la ngay jël ci kaan day lay xol ndax yow febaro mune mom day ap ci na yalla wax ci suratu tawbati wal yajidu fiikum khilsatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin baatu khilsatan moy da ngay tang jir kuy xex da ngay tang jir da ngay meuna muñ da ngay amul jambar lolu fekkon nako ca mom mu depar dem ñu ne mam Omar Ndaye Seck lutax nga dem ndax am nga digal muy walaw la taf'u llahi nnas walaw la taf'u llahi nnas ba'dahum bi ba'din la udimat sawami'u wa bi'un wa masajidu yuzkaru fiha ismu llahi am na ñoo xam ni bu ñu toge jakk yépp lu ñuy tit man nak duma bokku ci ñuy tit jakk ya ci ñuy dem ba jakk ya am ba yi julli ba la ilaha illa allah di julli fepp man ma ko mari da sek ci ñoo ñu lay bok mu dem wuy ji ma ci ko am gis ko bay serigne bi wax na ko ko tidim bi mu agge so jindi mbetelam nuyu ko ci la ko lepp ma ca won xexuñ ca kiw lañu dik xex bam fa agge da gi sante ak mam cheikh ñu ci di waxtaan ba fajar ci la doga xamé mam Omar Ndaye Seck mi mbir la man na ko ton ñu xey xex ñe kiw mam Amdar Hafass ngelaw ñe kiw mu dal koy nomé imam jihad gi ci benn bis bi ñu dem añam 1871 ñu duma len ñu dem pété 1873 ñu duma len ñu dem belal koki 1874 ñu duma len ñu dem sat 1874 fofa lañu préparé ku ñuy wax yag tin entraîner ko ne ko yow seligi xolal fuma Omar Ndaye Seck ne rek nga fexi ko ligité yow mu diko teru diko teru ba tousé ko ci mbagu chamon ma waye dem ko diko tousé won fi mo la xass ko mo la xass ko ci teew moy xex bañu am na li moy am jamba biñu démé ciowan ciowan ci lay défé le gouvernement xam ni Samba Sadio jeex na mu né jël na toro jël na jolof jël na toro jël na kayor bi qudratillah ta'ala mbolem fu ñu doon batel bañe la batu la ilaha illa allah man day taxaw na sanfu fa la ilaha illa allah ma ko mari da sé kenn du mom fa tabarakallah ñu xey dem Samba Sadio Samba Sadio ay formalité la woon waye bi xex bi jexé ñu na xam sék taab asaman da yiss ni ki lem waye tubaab yi neena gis nañ fa su man xexu am fu mu mujj taxaw fekk nañ fa fasso suñu ko reyo tubaab bi dina bind ni fi lañ fa reyé fi la ma melam ni bo demé mi sanat do ko fa fek so demé marseille do ko fa fek so demé bisigine do ko fa fek
soit demain assise nationale, faire le fou du bide de la manche.